alhamdulilahi rabbil alamin wa sallallahu wa sallama ala sayyidina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. mbokk yi ginnaaw bi ñu sante yàlla julli sayyidina muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñoo ngi leen di nuyu te di leen ziyaare te leen balu àq. fas yéene àndaat ak yéen rek ci jataay yi nga xam ne muassasatul wafa bi xuquqil iman moo ci ànd ak yéen ci biir weeru koor gi tey jii di ñaareelu fan bi ñu fas yéene ci ànd ak sëriñ Cheikh moom sëriñ Muntaxa Bachir mu fas yéene ànd ak ñun ci tomb bu am solo te mooy jaamu yàlla gi nga xamante ne ci lañ nekk muy koor gi. mu fas yéene ci andil ay bind yoo xamante ne dana aju ci ay njariñam ak ay atteem muy sawmu ramadan ahamiyatuhu wa ahkaamuhu. kon loolu mooy li nga xamante ne moom la sëriñ bi fas yéene ànd ak ñun tey incha allah. xam naa ne bala ñu koy jox kàddu gi rek dañuy fàttali mbokk yi programme semaine bu njëkk bii nii suba ci alxames ji tolloog juróom-ñeenti fan ci weeru mai ñu fas yéene dalal le ministre Bamba Ndiaye mu fas yéene ànd ak ñun ci as-siyaasa wa rijaalu diin te mooy politique ak niti diine yi. bu dee ci àjjuma ji incha allah tolloog fukki fan ci weeru mai ñu fas yéene dalal docteur Ousmane Gueye di liggéey fële ci hôpital Matlaboul Fawzayni ci Touba. mu fas yéene ànd ak ñun ci al wiqaayatu xayrun min al ilaaj muy fagaru moo gën faju. bu dee ci gaawu bi di fukki fan ak benn ñu fas yéene ànd ak sëriñ Mahmadan Lo ci inna awliyaahu illa al muttaqun mooy wàllu yi mooy ki nga xamante ne mooy ñi nga xam ne ñoo ragal yàlla. bu dee ci dibeer ji di fukki fan ak ñaar ci weeru mai toll ak juróom-benni fan ci weeru koor gi ñu fas yéene ànd ak sëriñ Mahmoudan Mbakke moom sëriñ Basiru Anta Ñang mu fas yéene ànd ak ñun ci al fasadul axlaaqiyu fi nizaamina al ijtimaai mu yàquteg jikko yi ci doxinu sunu société bi. bu dee ci altine ji te mooy fan bi nga xamante ne mu mujj ci ay bis gu njëkk gi ñu fas yéene ànd ak sëriñ Mouhamad Diagne ci ramadan yuallimuna mooy bind yu bees tàq ci weeru koor. kon loolu mooy programme ay bis gu njëkk gi incha allah. ñu fàttali mbokk yi rek ne ñi nga xamante ne bëgg nañoo ànd ak ñun te ci waxtaan wii te fas yéene ko ànd ak ñun jaare ko ci rajo yi wala site internet yi wala télévision yi wala ci réseau yi ba tey. bu dee Benno FM ñoom 17h la ñuy teg waxtaan wi. Lamfal FM ñoom ci guddi gi lañ koy teg. bu dee Sik FM moom ñoom 23h la ñuy teg waxtaan wi. RFM mooy 98.4 moom ci guddi gi la. RTS 99.2 ñoom danañ ko teg 10h wala 15h wala 22h. rajo Bawol Média ñoom en direct la ñuy def waxtaan wi en même temps danañ ko tegaat 14h wala 15h wala ci guddi gi. bu dee Sud FM 91.2 ñoom tamit ci guddi gi la ñuy teg waxtaan wi. wala Fajri 89.3 ñoom tamit ci guddi gi la ñuy teg waxtaan wi. bu dee Jant bi FM ñoom 0h la ñuy teg waxtaan wi. ICAP ñoom tamit ci guddi gi la ñuy teg waxtaan wi. Darou Mouhty FM ñoom waxtaan wi en direct lañ koy def en même temps dinañ ko tegaat bu ñu xëyee ci entre 14h 15h. Ñaaxeen FM tamit 104.3 ñoom tamit en direct la ñuy def waxtaan wi. ba tey tamit bu dee ci site internet yi xalima online xasida online ñoom tamit danañ jàllale waxtaan wi. alxadimiya ak Touba Vision ak Touba Monde ñoom ñëpp en direct la ñuy def waxtaan wi ci internet bi. alwafa daaru officiel ba tey tamit Bichri TV wala xibaar.com wala cheikhibrafal.com wala Sénégo site internet yi yëpp dañuy jàllale waxtaan wi. ba tey Maqama TV bokk nañ ci ñi nga xamante ne dañuy jàllale waxtaan wi. Touba TV tamit encore ci télévision yi ñoom tamit ci guddi gi la ñuy jàllale waxtaan wi. ba tey tamit réseau yi nga xamante ne ñoo nekk diggante Darou Mouhty ak Touba
ñoom ñëpp bokk nañ ci ñi jàllale waxtaan wi. ba tey groupe WhatsApp yi am na lu mat fukki groupe ak ñeent wala fukki groupe ak juróom mu jumut ñoom ñëpp dañuy jàllale waxtaan wi xam naa ne koo xamante ne bëgg ngaa bokk ci groupe yooyu rek boo wootee ci 77 446 84 22 wala 77 459 13 83 incha allah dana la moo la boole ci ki yooyu incha allah. kon dañuy jox kàddu gi Serigne Cheikh moom Serigne Mountakha ci tomb bu am solo bii nga xamante ni incha allah ci la fas yéene ànd ak ñun xam naa ne bala ñu ko jox kàddu gi rek dañu tënk ci lu gàtt rek ci ay yëngutoom mu jànge alquranul karim ci kër Serigne Mouhamadul Habib kër Serigne Abibu Imam foofu yee la jànge alquranul karim ginnaaw bi tamit bi mu jànge alquran ba noppi la tàmbali njàngum xam-xam tàmbalee ko ci Serigne Baara moom Serigne Abdul Majid jaar ci borom xam-xam yu baree bari tamit mu fréquenté leen ginnaaw bi tamit bi mu jeexalee njàngum xam-xamam mu continuer di yëngutu ci wàllu googu rek ci tasaare xam-xam ci wàllu waxtaan ak tasaare ko tamit ci wàllu bind tax am na ay bind yoo xamante ne bind na ko bind na benn téere ci bu ñuy wax xulaasatun xan xayaatil murabbil hakim am na beneen téere boo xamante ne bind na ko di ci tënk dunduk Cheikh Mouhamadul Basir ñu tuddee ko Cheikhul Mouhamadul Basir fi sutur am na beneen téere boo xam ne bind na ko tamit ci Serigne Touba Xaadimu Rasul muy Cheikhu Ahmadul Xadim al qaidu rabbani ba tey tamit bind na ci wàllu miraas muy xulaasatul miraas al kaamil ala mazhabi imaamil Malik yii yenn la rek ci yi nga xamante ne moom def na ko ci ay taalif ba tey tamit ñu fàttali ne moom bokk na ci imam yi nga xamante ne ñooy jiite foofu noonu ci jàkka ji nekk Daarul Minan di fa jiite ajuma bokk na tamit ci ñi nga xamante ne ñooy saytu liggéey bi nga xamante ne waa al académiyatu Minanul Baaxil Xadim ñoo koy taxawe bokk na ci responsable yi nga xamante ne ñooy saytu liggéey boobu ba tey tamit bokk na ci ñi nga xamante ne ñooy saytu institut bi nekk ci biir kër sëñ Mouhamadul Basir ñu tuddee ko Maadu Cheikh Mouhamadul Basir li taalim al arabiyya wal faransiya ba tey tamit sos na bokk na ñi nga xam ne ñoo sos daara joo xamante ne dañ fay jàngale alquranul karim ak dafa yare muy al madrasu Cheikh al Xadim li taalim wa tarbiya li taalim al quranul karim wa tarbiya lii lenn la rek ci ay yëngutoom kon mën nañu wax ne moom daanaka mën nañu wax ne léppam da koo jox xam-xam ak maanaam ci gëstu ci ak di ko tasaare loolu nag ñu ñaan yàlla fayal nu ko ngën jaa kawe fay loolu sax xañ na moom mooy li nga xamante ne moo ko poussé tey mu ñëw ngir bokk ak ñun jotaay bii bi mu ñëw nag mu ànd ak suñu mbokk di Serigne Abo Soay bu Kebe di koo xam ne duñu ko présenté ci jotaay bii ndax mën nañoo wax ne moom ci liggéey bi la bokk ndax ni mu yëngutoo foofu noonu ci Touba ci bépp kuréel boo xamante ne day yëngutu ci tasaare xam-xam ak di ci gëstu boo demee ci Rawdu Rayaahin da nga ko fekk boo demee ci al académia bi encore da nga ko fekk boo demee ci Xuratul Ayni waa kër Sëriñ bu da nga ko fekk boo ñëwee fii tamit ci Muassasatul Wafa da nga ko fekk ndax dalal nañ ko fi ay yoon ba tey tamit encore ci liggéey bi la bokk ci di ci joxe ak xalaatam di ci yëngutu tamit ca kéemtalaay kàttanam ñu ñaan moom tamit yàlla fayal ñu ko incha allah xam naa du ñàkk bu sëñ bi àggalee incha allah ñu jox ko mu def ab taxaw seetlu ba tey tamit ñu dalal suñu mbokk sëñ Mouhamad Kama Thiaw moom tamit di koo xamante ne du gan ci jataay bi ndax dalaloon nañ ko fi tey jii encore mu ñëwaat ngir fas yéene bokkaat ak ñun jataay bi incha allah moom tamit di yëngutu ci wàllu gi rek xam naa ne incha allah bu ñu ko waxtu yu mayee moom tamit danañ ko jox incha allah mu def taxaw seetlu ci waxtaan yi incha allah kon li ñuy def rek moom mooy dañuy jox kaddu gi Serigne Cheikh moom Serigne Mountakha ci tomb bu am solo bii nga xamante ni incha allah moom la fas yéene ànd ak ñun tey jàngat ko yàlla na ko yàlla defal tawfiq defal ñu ko wasalaamaaleykum wa rahmatullah. ala shuhur kama faddala laylatul qadr ala layali duhur wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina muhammadin sahib ar-rawd
wa ala alihi wa sahbihi wa ala xadimihi wa kulli muttaqin si xuluqin murdin wa ba'd. assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, maa ngi leen di nuyu bu sell, nuyu boo xam ne itam maa ngi ko jële ca Cheikh Mahmoud Muntaqa mu di leen nuyu, ñu teg ko ci loxol waa Wafa muy xam na liggéey bi ngeen liggéey, gis na ko, xam na ne yéen a ngi liggéey bu rëy bu am solo boo xam ne jullit yëpp a ngi ciy jariñu, taalibe yëpp a ngi ciy jariñu. kon mi ngi ma yóbbante ak cant ak nuyoo ak cant, waaye nuyoo boobu ma teg ko seen loxo bëgg ngeen àggaleel ko ci mbooleem jabatuk sunu maam Cheikh Ibrahim, waaye mu di ko teg ci loxol alxalifa Sëriñ Abbas ak mbooleem kilifa yi. kon Cheikh Mouhamadou Mountakha mi ngi leen nuyu lu bari, leen sant, leen xamal ne xam na seen liggéey. waxtu wi démb rek mi ngi ñu yebaloon ma ànd ak sëñ Maamoor moom sëñ Fàllu ak sëñ Ahmad Badawi ñu teewal ko ca liggéey ba ñu def ca jumaa ja, ndax liggéey xam-xam yi da koo yitteel, da koo ñor lool, mu doon seere ñor gu ko liggéey yu mel nii ñor. kon yéen itam ñu ngi leen koy seeral di am mbégte bu baax nag ci teew ñun giñ teew fii ci barab bii, suñ barabu maam bi, fekk suñ mbokk yi nga xam ne bari nañ ci ay wëlëre lool, waaye di waxtaane mawdu bu am solo boo xam ne amul benn bu ko gën a yell ñu waxtaane ko ci weeram wii, muy as-sawm, sawm ramadan ahamiyatuhu wa ahkaamu. ci weeru teddu màgg wii, weeru alquran, shahru ramadan allazi unzila fihi alquran hudan linnaasi wa bayyinatin min alhuda wal furqan. dañuy ñëw rek ngir fàttalanteeg yéen, nafar ak yéen mawdu bu am solo bii, ndax lee yàlla jariñu ci. mawdu bi nag xaaj nañ ko ay xaaj, lu mat juróom-ñeent tomb yoo xam ne fekkee waxtu maye na ko, maye na cee tënk-tënk bu gàtt bu ci ne. bi ci jiitu mooy leeral lan mooy koor, kañ lañ ko farataal, lan mooy soloom, lan mooy ay àtteem, ab àtteem moom ci boppam koor, waaye lan mooy ay farataam ak ay sunaam ak yiñ sopp, kañ la woor di war doon farata, sart yi tax mu war nit ki, ak xeet ñi nga xam ne mën nañoo dog, ndax am na ñoo xam doggi day woor day war ci ñoom, am ñoo xam ne dafa dagan ci ñoom, am ñoo xam ne sax dafa araam ci ñoom. ku ci ne ci ñooyu am na ay àtte yoo xam ne sharia moom la ko jox. bu ko waxtu yu matee itam dinañ ñëw ci ay jëf yoo xam ne, ndax dafa mel ne koor dañoo jàpp ne ay bàyyi rek la yu ñuy bàyyi, waaye koor boo wax da nga daan ay yu ñuy bàyyi rek la, waaye fekk li tax mu mat dëgg-dëgg ay jëf la. kon fekkee waxtu yu mate na ko danañ ñëw ci yooyu. ñuy tàmbulee di wax ne koor moom mayees na koo xamle bu gàtt, ndax mooy fanaanoo yéene wala yéene balaa fajar rek te bàyyi lépp lu dogloo, boo ko defee rek woor nga. yéene jooju nag jépp farata koor goo xam ne toftale ko dafa war, mu ne bu la neexee man ngaa def yéene bi ci guddi gu njëkk gi, yéene cee woor weer wi mbaa yéene cee woor bis yi nga war a woor, bu fekkee ne toftale ko dafa war. kon loolu leer na, fas yéene woor fanaane ko, bàyyi lépp luy dog koor ci bànneexi biir ak pay, di tàmbalee fi fajar di fenke wala ànd ak fajar ji ba fajar di so, comme ni ko sunu borom waxe
wa kulu washrabu hatta yatabayyana lakum al-khayt al-abyadu min al-khayt al-aswad min al-fajr summa atimu as-siyama ila al-layl. koor kañ lañ ko farataal kon dañuy wax ne ci atum ñaareem lañu farataal koor waaye lu ko jiitu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daana woor ndax wax ci Muwatta Imam Malik wax na ci ne Sayyidatuna Aïcha wax na ne yonent bi Quraysh daanañ woor Ashura yonent bi daana ko woor bi mu ñëwee Madina itam digle woon nañu di ko woor waaye bi nga xamee nag suñu borom farataal na Ramadan la leen wax ne nag Ramadan mii mooy farata Ashura nag kum neex woor kum neex bàyyi. kon koor di lu am solo lu am solo lu mat a sonne bokk na ci liy tegtale am solo gi rek mooy suñu borom moom lépp waaye dafa wax ne koor moom maa ko moom kon askan bu mu ko askan ci boppam bokk na ci liy njëkk a wane solo si mu am ndax mooy wax ci hadiisul qudsi ne kullu amali ibni aadama lahu illa siyaama fa innahu lii wa ana ajzi bi jëfi ba doomi aadama yépp moo ko moom ba mu des koor moom maa ko moom te maa koy fay boo demee ci Muwatta Imam Malik mu gën koo leeral ci hadiis boo xam ne Abu Hurayra moo ko solo di wax ne wallazi nafsi bi yadihi la xalafu fami saa'imi atyabu inda Allahi min rihil misk mu giñ ne jaam bi bu wooree gimiñam sot ba fa noonu ñu wax noonu ñu ko def rox loolu moo ko gënal laj ko lañ ba gën a neex moo ko gënal misk ndax lan dafa bàyyi bànneexam di ngeen dem ak soxnaam ak yépp bàyyi aw ñamam ngir man kon moo tax mu ne fa siyaamu lii waana ajsi bi kon koor maa ko moom maa koy fay mu ne kullu xasanatin bi ashri amsaaliha ila 700 da'fin illa siyaama fa innahu lii wa ana ajsi bi jëfi doomu aadama yépp ma def na ko fukki yoon ba juróom-ñaar téeméer yoon waaye koor moom maa ko moom maa koy fay kon koor moom kenn xamul lim bu mu ko mën a ful kon koor bu jotee war nañ ko fonk bu baax a baax a baax def ci liñ man lépp fexe ba woore ko niñ ko war a woore te sunu borom daf cee def ak jàppandal ndax daf ñoo wax ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf ñoo wax ne ci hadis boo xam ne Abu Hurayra moo ko nettali ne bu Ramadan ñëwee dañuy ubbi bunti àjjana yi tëj bunti sawara yi tënk seytaane dañuy tënkal seytaane ba nga xam ne lépp gàllankoor yi ñu daan dal yu bari mën nañoo bañ a dal lu topp sa bakkan kon weeru tawféex la weer woo xam ne mën nañ cee occasionné ba yéeg jëm ci suñu borom ba gën a sell gën a defaru waaye yemul foofu dafay wax moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci hadis boo xam ne Buxaari moo ko nettali ne inna fil jannati baaban yuqaalu lahu rayyaan yadxulu minha saa'imuuna yawma alqiyaama laa yadxulu minhu ahadun ghayruhum mu ne am na bunt bu nekk ci àjjana bu ñuy wax rayyaan kenn du fa dugg yawmal qiyaama ku dut ñi daa woor kenn du fa dugg jooju nag da koo baamu ay yoon mu ne yuqaalu ayna saa'imuun mooy dañuy woote ne ana ñi daa woor fa yaqumuuna laa yadxulu minhu ahadun ghayruhum mu ne ñi daa woor daal di jóg taxaw kenn du fa dugg ku dut ñoom fay saa daxaloo uxliqa falam yadxul minhu ghayruhum buñ duggee rek ñu daal di koy tëj keneen ku dut ñoom ñi daan woor du fa dugg moo tax sunu sëriñ Touba fonkoon ko lool defoon ko ab xarit daa ko nammu bu masaan di ñëw da koy teeru di ko garadu comme ni ñu ko Cheikh Ahmadou Bachir nettalee ci mel baa Xadim ba mu nekkee ca tumuraak gi gën a metti ci at yu njëkk yi ca Mayomba teewul weer yoo ko fa daa fekk da ko daa gatandu di ko nammu di ko yàkkamti naa ko yaa xayra dayfin ata bil bishri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarhiban bila adadi ne ko yow ngeen ci gan
gi ñëw nga xam ne ñuy dikkee dañuy andil ay mbégte dañuy andil ay ndooleen ak i tëbb ci suñu boroom maa ngi lay wax ahlan wa sahlan di la wax marhaban ci lu amut ab lim yàlla boo den di doon ay gan goo xam ne dañuy siyaare ba faw ñu di la teral lan lañ lay terale mooy ay bernde ak jëf yu baax ak yu njub ndax yow da ngay weer woo xam ne suñu borom dalaa màggal way ragal yàlla yi màggal la boroom xam-xam yi màggal la ñu jub màggal la la zilta dayfan kariman zairan abadan mukarraman bi xira taati wa sadadi muazaman inda rabbin la sharika lahu wa inda ahli tuqa wal ilmi wa rashadi kon koor day lu bari ay njariñi saahir ak njariñi baatin njariñi àdduna ak njariñi alaaxira doy na ci rek wax nañu ne li tax mu daganal ko ci ñun mooy bëgg ñu ragal yàlla te ragal yàlla lépp mi ngi ci biir yaa ayyuha allazina amanu kutiba alaykum as-siyaamu kama kutiba ala allazina min qablikum la'allakum tattaquun waaye koor day jëriñ ak ragal yàlla waaye day taxa am yeneen ci misaal day tax am jikko ju rafet ndax nit ki bu wooree ba xam ba mos cafka xiif ak mar ni mettee mu xam ne am na ñoo xam ne amuñ luñ lekk amuñ luñ naan yàlla dana def ci xolam yërmande bu fu mu gisati ku amul lu mu lekk mu mën koo jox mën koo dimbali day dolli ak muñ ak dogu ci fas yéene bàyyi yuñ tere yépp fas yéene di jëf yuñ digle yépp te loolu nit ki mën naa dem ba tàmmee ko ci koor ba nga xam ne bu ñu waree itam day wéy ci loolu di sax ci jëm ci yittewoo li yàlla gërëm di daw yi yàlla tere waaye yemul foofu dafa am njariñ saahir tam ndax ku ne xam na ne koor day dolli ak wér ci misaal bari na ñoo xam ne rek koor kese la ñuy mën a naan kafe bu dut kafe yan ndaw ku ndaay bu dut koor rek duñ ko fan kon koor day dolli ak wér li ci gën a tuuti waaye nag li muy dolli ci sa diggante ak sa borom moom kenn xamul nu mu toll fekkoon dañoo laaj ne koor moom lan mooy atteem ci sharia moom ci boppam ndax dafa day farata la wala lu mu doon mën nga ko tontu ne ko alxuraan de wax na ne dafa war sunna su Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ko waaye boroom xam-xam yëpp itam daje nañ ci ne dafa war ndax aay bi ñu waxoon léegi rek yaa ayyuhal lazina amanu kutiba alaykumus siyaamu kama kutiba alal lazina min qablikum la'allakum tattaqun waaye boo demee ci sunna itam nga gis hadis boobu nga xam ne Abdullah ibn Umar moo ko nettalee di wax naan koor dafa bokk ci ponki lislaam yi bu neel islaamu ala xams shahadati an la ilaha illa allah wa anna muhammadan rasulullah wa iqaami salaa wa itaa'i zaka wa sawmi ramadan wa hajjil bayt muttafaqun alayhi kon koor te itam boroom xam-xam yépp daje nañ ci ne koor farata la moo tax Ibn Rushd al-Hafid di wax ci Bidaayat Mujtahid ne gisaguñ kenn koo xam ne wax na ne koor warut kon loolu ijmaa la boo xam ne ñëpp daje nañ ci buñ bëggoon wax ay farataam nag moom bariwut ndax ni ñu ko Sëriñ Tuubaa tënkale rek moom ñaari farata rek la am ci tawur sixaar bu ñëwee ci tawur subaan mën nañu faridatu siyaami niyatun wafat wa kafuna an muftiratin ulimat kon moom ñaari farata rek la am mu yéene ko fanaanee yéene balaa fajar mbaa ànd ak fajar ak bàyyi lépp luy dogloo ba jant so kon loolu mooy faratay koor sunna itam bariwut ndax may na ci lim ñett rek muy bu dog jotee nga teel a dog te yéex a xëdd bàyyi ba nga xam ne léegi jàpp jot nga xëdd te téye soo làmmiñ nag ak say cër ci lépp loo xam ne dañ koo tere li wéral loolu mooy sàmm gi mooy hadiisu Abu Hurayra bi nga xam day wax ne man lam yada qawla zuuri wal amala bi fa laysa lillahi haajatun fi an yada taamahu wa sharaba nee na képp koo xam ne bàyyi woo waxi neen ak di ko jëf yàlla amul soxla ci bàyyi nga bàyyi lekk ak naan kon koor du bàyyi lekk ak naan rek waaye da ngay jéem a sàmm boole ci buñ bëggee wax sunna
sunna yooyu itam ni mu ko andee ci xadis déggoon naa léegi ñu sëriñ bi di ko wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam day wax ne laa yazaalu naasu bi xayrin ma ajal fitra wa axaru suhuur nit ñi duñ dañ mukk di nekk ci aw yiw di am lu baax fii ak ñi ngi teel a dog di yeex a xëdd te xëdd boobu barke yàlla daja def barke dafa am barke dafa am tiyaaba ndax sunna la waaye dafa am barke te day dëgëral nit ki ci koor gi ci bis bi comme noonu la ko waxee itam mooy li nga xam ne moo dox mooy teqale suñu koor ak kooru ñeneen ji des xëdd kon xëdd sunna su am solo la waaye Serigne Touba tënkal ñu sunna ñetti sunna yooyu yëpp sunanuhu atat salaasan ya labib taajurana al futura min bahri al ghurub wa saari taaxiru suxuri layla salisuha kafu lisaani qawla kon mbokk yi koo xam ne yàlla tawfeexale na la nga fekkee Ramadan bay woor war ngaa góorgóorlu baax sàmmoonte fexe ba nga xam ne lépp loo xam ne mën naa yàq koor nga di ko moytu am na ci yoo xam ne ay sabab la boo ci jaareetu boo bàyyiwut mën naa yàq sa koor kon nit ki lépp loo xam ne day jàll di dugg ci bay agsi ak putam rek moo xam ci bët yi la moo xam ci gimiñ gi la jaar moo xam ci nopp yi fu mën a jaar ba àgg ci put yi na koy wattandiku day dog koor rawaat na ci masabu imam Malik am na ñoo xam ne dañuy wax ne luy dundal maanaam aw ñam waaye moom day wax ne moom lépp lu dugg ci sa biir day dog sa koor waaye nañuy moytu itam lu mel ne cuuraay boo xam yoo xam ne day dugg rawaate na lu mel ne cigarette di moytu jigéen ji togg di moytu tiim ko cóolal di ko dugg ndax mu bañ a egg ci put gi boo dee bay galaxndiko di jàpp di galaxndiko ngay moytu mu jàll ndax lu ci yomb la ngay moytu di socc boo xam ne dafa tooy ndax boo ko muucoo mu jàll day dog sa koor moo tax ñuy sib pâte dentifrice ci koor ndax lu ko jàlle day yomb comme ni wàccu fekkee ne moom daf laa noot ñëw noonu rek du dog koor waaye nag li ñuy bañ mooy fexe ba wàccu loolu moom da koy yàq bu ko defee nag di moytu di sori lu mel ne soxna yi lool da ci am solo moo tax dañuy sib luy xeetu jaxasoo lu mel ne laal ko wala fóon wala sax xalaat ci yooyu yëpp dañ koy tere fekkee dañ koy sib bu fekkee ne xam nga ne jàmm rek ci mujj dara du génn waaye bu fekkee ne xam nga ne boo ci wéyee man yu génn wala mas yoom day araam te bu ca génnee kafaara day war am na bànneex kese rek nag ak yu mel ne moom nag moom dugul koor fekkee ca la yam kon wàcc moo xam dafa laa gaar rek dog kon du dog koor fekkee dara delluwu ci lu mel ne nga doon jàll pënd dugg la wala yu mel noonu loolu du dog koor lu mel ne jigéen ji nga xam dafa nekkoon sunguf si di liggéey wala yu mel noonu am lu ko ci dugg mu nga xam ne ngelaw pënd la noonu rek loolu tam du dog koor fekkee ne téyu ko dafa kii noonu rek ñi nga xam tam dañoo takkoo am toj muy génn donte mënuñ la sax loolu du dog koor li ñuy bañ daal mooy sabablu ci lu nekk ci loo xam ne mën naa dog koor nga nekk ca lu mel ne di xool lu warut a xool ci misaal jigéen maa nga di ci xalaat yooyu boo ca nekkee ba yàggal ci lu ca génne rek day yàq sa koor te sax mën naa dem ba kafaara war ci kon mbokk yi yu bari ci yoom yu mel noonu dafa mat di moytu boo wooree koor kañ lay war xañ na loolu moom weesu nañ ko sax ndax lu ñu waroon waxtaane xañ na woon démb kañ la nit ki war a woor nga xam ne bu wóorut mooy na suñu borom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon nañ ci lu leer waxoon nañu ne suumu li ru'yatihi wa aftiru li ru'yatihi fa in ghumma alaykum fa akmilu iddata salaasin lu leer la ñu waxoon bu ngeen ko gisee woor leen bu Saxbaan matee woor leen bu ngeen ko gisee woor leen bu ngeen ko gisee woor leen fekkee dafa niis mott leen fanweer yi hadis bi ci tegee itam da koy fiiri rek ndax bi mu wax naan laa tasuumu hatta tarawul hilaala
wala tuftiru hatta tarawhu fa in ghumma alaykum fa aqdiru lahu bu fekkee dafa niis ngeen nattale ko loolu borom xam-xam dañoo wax ne li koy firi mooy na ngeen matal fanweer fekkee gisu leen ko. Imaam Maalik day wax ne lii tax nag mbooloo mi war a woor mooy lu mat ñaar gis ko day wax ne moom fu ko lu mat ñaar ñu maanu gisee moom war nañoo woor ñëpp war nañoo woor fu ko ñaar ñu maanu gisee itam gën jaa néew ñëpp war nañoo wori waaye nag kenn koo xam ne moom kese moo gis weer nag nu muy def bu dee ngir imaam Maalik day wax ne ma yow mi ko gis na nga ko wax imaam siiwal ko fekkee kenn gisu ku dul yow nag yow mi ko gis yow war ngaa woor sa waa kër tam war nga leen a wax ñu woor ñi nga xam ne yaa leen yilif ki nga xam dafa nekk ci dëkk boo xam ne kenn toppatoo fa weer moom rek moo ko yittewoo di séntu weer ak a def yëf moom kese boo ko gisee rek war naa woor ñi nga xam ne amuñ soxla ci weer séntu wuñ ko ñoom itam buñ ko kooku bu ko gisee nga xam ne moom rek moo koy toppatoo di ci sonn di ko séntu boo ko gisee ñoo ci des ñëpp war nañoo woor bu dee weeru kori nag ndax bu ko kenn gisee day saña wori imaam Maalik moom dafa wax ne bu ko kenn gisee du wori xaw na cee taral sax ndax dafa wax ne bu ko gisee ba wori bu waree dañ koy tuumaal moo tax du wori te bu ko waree sax kafaara war na ko ci imaam Abu Hanifa ak imaam Ahmad ibn Hanbal ñoom dañoo wax ne ñoom itam bu ko fekkee kenn rek moo gis weeru kor yi du wori imaam Shafi moom dafa wax ne bu ko kenn moom koo gis da ngaa war a wori mbokk yi yéen jàngkat yi loolu foofu moom kon lan mooy seen xalaat waaw kenn ko gis mu leer na ne gis nga ko ah bu yaakaar naa boo waree te nëbbu ko yaakaar naa ne loolu daal gis naa ne man sama gis-gis du wàññi dara ñu dem ci sart yi nga xam ne mooy tax woor war nit ki nga xam ne moom bu wóorut da ci am bàkkaar te bu ci dogee day kafaara kooku mooy ki nga xam ne mayet na koo lim ba ñeent ba juróom koo xam ne baaleex nga mag nga dootoo gone am nga màndargay gént nga mbaa nga am màndargay kawar mbaa nga am bu dee góor fukki at ak juróom benn juróom ñaar juróom ñett wala bu dee jigéen fukki at ak juróom benn kooku bu fekkee ne tax am na xel maanaam yorul wér di xel te mu ngi ci dëkkam tukki wut te itam wér di wut wopput te itam doonut koo xam ne dafa tëlee woor ndax màggat wala dem ba mën a too woor te itam amul lu nekk ci moom loo xam day tax ñu tere ko koor ndax dafa am ñoo xam dañu ne tere koor ci misaal koo xam ne dafa gis baax jigéen ci misaal wala dara di gisin nit ki sax mën naa dem ba nga xam ne woor gi day araam ci moom ndax koo xam ne leer na boo waree dee kooku kenn digal kon koor gi day araam ci yow waaye nag koo xam ne yii yëpp dara dalu ko ci kooku bu dogee def na lu araam te bis bu mu ci dog da koy kafaara ndax yàlla dafa wax ne fa man shahida bikum shahra falyasum képp koo xam yaa ngi sa kër tukki woo def wa dara amoo benn ngànt na nga ko woor am na yoo xam ne dog gi day dagan ci ñoom am na ñoo xam ne dog gi day war comme ni ma ko waxee woon am na ñoo xam dog gi day araam ci ñoom ki dog gi day araam ci ñoom mooy ki ñu waxoon moom koo xam ne amul sart yëpp daje na ci moom kooku moom bu doggee day araam ci moom dafa war a woor bu ko defee kon ñiy woor am na ci ñetti xaaj ñi nga xam dañoo woor ki ci njëkk moo waxoon nañ ko ba noppi ki ci tege mooy kuy tukki musaafir bu fekkee ni ñu koy waxee ci ngir mi
ñu koy jàngalee ne fekkee ne dafa dox tukki boo xam ne bu doon julli mën na cee wàññi ci misaal comme ni ñu koy waxee fii lu ëpp juróom-ñaar fukki kilomètre fekkee dox na ko te fanaanu yéene wutoon koor maanaam fanaanut koor te ba mu jógee ci kër ga fajar jotagut kooku la ngir Imaam Maalik di wax ne kooku sañ naa dog bañ a woor ak marit ki wopp fekkee dafa wopp joo xam ne ragal na ne bu wooree wopp ji dana yokku mbaa dana yéex a wér mbaa dana ko sonal kooku sañ naa dog waaye bu dogee day fay fekkee dafa xam ne nag wopp la joo xam ne xam na ne bu wooree mën na cee alku sax mën na cee faatu mbaa mën na koo andil wérid gu yàqu ab cëram wala yu mel noonu kooku moom dog gi day war kooku moom woor gi sax day araam ci moom des na ñaar ñoo xam ne moom itam ak wuute am na ci muy ki nga xam jigéen ji nga xam ne dafa toll ab diggante ak jigéen ji nga xam day nàmpal ndax dafa am ñu leen nuróoleeg ñu leen ci xiyaas ci marit ki wopp nga xam ne moom bu mënta woor day dog fay mu yeneen jamono yu mën a fayee am ñoo xam dañ koo xiyaas ci ki tëlee woor waal si yutee xunu fi di ta'am masakin dafa mel ni li gën a lëng ci ngir mooy ñaar ñooñu ki nga xam ne jigéen ñi nga xam dafa toll diggante ak ki nàmpal dañ koy gën a xiyaas ci ku wéradi kon fekkee ne koor gi mën naa woor mu woor fekkee koor gi day metti ci moom bu ko neexee dog bu yeneen jamono yi mu ko mën a fayam fay ko waaye fekkee nag waaw fekkee nag léegi bis metti na ci moom te jàpp na ne bala koo mën a fay fokk Ramadan dellusiwaat ndax kii nàmpal ki toll diggante mën naa bu amee doom sax mën naa bañ a mën naa am du mën a woor kii nàmpal tam mën naa am sax feek weer yu dellusiwaat du mën a woor waaw kooku ndax dañ koy wax ne ko da ngay fay wala dañ koy wax ne ko da ngay lelle rek am na Ibnu Wahab al-Maliki moom dafa wax ne kooku dañ koy wax mu lele loolu tam nettali nañ ko ci Abdullah ibn Abbas nettali nañ ko ci Abdullah ibn Omar damaa xamul ñoom suñu Ahmad nag kooku lu ñu koy wax ba xam dañ koy wax ne ko fokk da nga koy fay donte feek Ramadan dellusiwaat doo mën a fayaat tam doo ko mën a fay tam fokk da nga koy fay mbaa dañ naa ko ginnaaw doo ko mën a fay kat ba Ramadan dellusi kon da ngay far leele rek benn yoon. des na am na yeneen problème yoo xam ne ci misaal dañuy wax ne li tax koor war la mooy nga ànd ak sam xel kon ki nga xam ne dafa xëm dafa xam ci guddi gi continuer ba timis dafa mel ni ngir mi dañ koy wax ne ko da ngay fay loolu nag xaw naa yéeme ñu ne ki nga xam dafa yor wéra di xel lu mu yàgg-yàgg bu wéree day fay loolu xaw naa yéeme ñu wax ne ki nga xam ne dafa fas yéene koor jàpp ba noppi maanaam ba xëdd ba noppi ba jàpp ba fajar mu nelaw nee na bu nelawoon weer wépp itam du ko fay bu nelawoon weer wépp itam ginnaaw xas na jàpp ginnaaw xasoon na yéene koor ba xëdd ba jàpp ba fajar beesu mu nelaw far nelaw weer yépp du ko fay ki nga xam nag dafa yor wér di xel ñu ne lu mu yàgg-yàgg bu wéree da koy fay te loolu moo gën a dëgër ci ngir mi loolu tam sañu axam bëgg naa ngeen xalaat ci ki nga xam dafay waroon a fay Ramadan yéexe ko ba Ramadan dellusiwaat kooku moom nu muy def dañuy wax ne kon ngir mi dañuy wax ne kon bu Ramadan day woor weer yi ba mu jeex bu Ramadan jeexee nag mu doog a fay fan yi jiitu woon yam amoon ci Ramadan ji weesu woon
waaye nag dafa am lu ñu koy teg dafay leele dolli ci. ki nga xam nag dafa ame woon boru kafaara ndax dafa dogoon ci weeru koor te tey ko wala yu mel noonu dafa amoon ay bori kafaar yu war na kafaara far yàlla dogal bi mu ko daan kafaara mu faatu loolu imaam Malik day wax ne kooku bu fekkee dénkaani wut ne nañ ma ko kafaaraal itam kenn du ko def ndax nee na day bañ ñoo xam ne dañuy bàyyi seen yu mel noonu war koo fay seen alal bàyyi ba nga xam nag dara deseetu leen xam nañ ne faatu rek ci des ñu doog a dénkaan nag naan amoon naa boru sàngam waroon na maa kafaara sàngam moo tax imaam Maalik ne bu fekkee dénkaan na ko dañ koy génne ci wasiyaam ci sulus bi waaye bu fekkee dénkaane ko kenn du ko def. ki nga xam dafa dog te tey ko nag moom nga xam ne moom amul benn ngànt dafa dog rek kooku moom mbiram leer na kooku moom benn bis bu ne da koy kafaara gi nag bu dee ngir moom da nga koy tànn bu la ci neex ndax man ngaa leele juróom benn fukki miskin bu ci ne nga jox ko mudd man nga weer ñaari weer yu toftaloo man ngaa goreel ab jaam boo xam ne bu amut ayib la te bu sequ ko kenn ngir mi nag dafa mel sax boobu bi ñu ci tànn moo gën a yomb ndax mooy leele koo xam dafa lekk dafa juubu nag ci koor nga xam dafa fàtt na woor na mu lekk mbaa mu naan mbaa mu jaxasoog soxnaam kooku bu dee ngir mi dañuy wax ne day jàpp kooram waaye nag bu ramadaan jeexee da koy fay waaye nag waaye du kafaara am na ñoo xam dañoo wax ne moom bu fekkee jimaa am na ci rek moom day kafaara lu mel ne ngir imaam Ahmad ak Zahiri yi waaye Abu Hanifa ak Shafi'i ñoom dañoo wax ne ku juubu doo ko fay da ngay jàpp da ngay continuer waaye doo ko fay xëy na ñoom hadis boobu niñ ko firee xëy na moo wute ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ci hadis boo xam ne Bukhari ak Muslim ñoo ko nettali Abu Hurayra nettali ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne man nasiya wa huwa sa'imun fa akala aw shariba falyutimma sawmahu fa innama at'amahu Allahu wa asqaahu ku wóor fàtte lekk maa mu naan na motali kooram rek yàllaa ko jox mu lekk moo mu naan ndax loolu day tegtal ne du ko fay wala day tegtal ne du ci am bàkkaar nee ndax day tegtal ne waru koo fay wala day tegtal ne du ci am bàkkaar rek dafa mel ne kon ngir mi ñoom dañoo niñ ko firee mooy ku juubu doo ci am bàkkaar waaye da nga ko fay ndax am na hadis boo xam dafa waxoon ne rufi'a an ummati alxataw wa nisyaanu wa mastukrihu alayhi yàlla daal jéggale na bàkkaaru bi nga def ngir ñuum teg ko ci njuumte mbaa fàtte mbaa ñu forcé la ci def loola ko te téyoo ko kon yooyu loo ci def doo ci am bàkkaar waaye nag fay gi moom mbirum Imaam Maalik dañuy wax ne ku jubu da nga koy fay kon mbokk yi ñu ngi ci mujj dañuy mujj rek yi nga xam ne ay jëf yoo xam ne dañ ko sopp ci koor ndax koor niñ ko waxee woon du bàyyi rek du yu ñu war a bàyyi rek waaye yu ñu war a bàyyi mooy koor waaye li koy mott dëgg-dëgg tax nga am tiyaaba dëgg-dëgg tax nga yéeg jëm sa borom dëgg-dëgg tax nga am li taxoon koor jóg muy ragal yàlla ak amee ci loo xam da ngay taxaw moom boo waree itam ay jëf lay doon moo tax Sëriñ Tuubaa xamaloon ñu nañu koor du bàyyi lekk ak naan rek waaye koor da ngay fexe ba sa cër yépp woor suma siyaamu fantabih lam yamxasir fi adami al akli faqat la taxtarir fa ruba saimin ma al jamaa laysa lahu fihi siwa al majaa ndax bari na ku ànd ak mbooloo mi di woor te ab xiif rek la ci amee ndax daa bàyyi wut yu baree bari mu ne koor mooy nga fexe ba sa cër yépp woor
doo xool lu araam doo dox jëm ci doo ko déglu doo ko wax xalaat sax doo ko def fa sawmu an yasuma kullu udwi an kulli ma yufdi fatan li sahwi amsik an nasar lil harami wal mashi wa sami ma al kalami wa kulli fikratin radiyatin kama amsakta an aklin wa shurbin ulima nee na boo demee bay xëdd bay doog mbaa ngay xëdd sax bul ëppal ndax loolu dalay xañ ay tiyaaba ndax day tax say cër tayel ba ni nga waroon naafila waroon koo jànge alxuraan waroon koo jëfe yu bari doo ko man wala tukassiri suhura wal futur mumtalal badni fa tuhramul ujur ndax yàlla suñu borom dafa woon ci alxuraan ne wa kulu washrabu wala tusrifu man ngeen a sol lu leen neex man ngeen a lekk lu leen neex man ngeen a naan lu leen neex waaye bu leen ëppal kon ëppal day yàq ci diine moo tax am na benn gëstukat boo xam ne ku ñuy wax Faysal ibnu Ali al-Baghdani day wax ne ñu bari dañoo yaakaar ne koor yu ñuy bàyyi kese la waaye koor li ci gën a am solo ay jëf la yu ñuy jëf yoo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da ko dénkaane woon ci misaal li ci jiitu mooy di taxaw di naafila di jàng alxuraan ndax moo waxoon ne man xaama ramadaana imaanan wa ihtisaaba xufira lahu ma taqaddama min zanbi koo xam da ngaa woo di naafila yàlla day jégal say bàkkaar rawaat na ci weer wi ramadaan guddi nekk ci goo xam ne nee na moo gën junniy weer nga xam ne boo ko seet dana mat fanweeri junni fan yooyu nga xam ne boo ko seet dana mat 82 ans te loolu mu wax ne dundal guddi googu moo gën junniy weer loolu lépp man qaamaha iman waxti saaba xufira lahu ma taqaddama min zanbi laylatul xadar googu kon mbokk yi war nañoo góorgóorlu baax di naafila di jàng alxuraan waaye waxoon na ne umra noonu la baaxee ndax waxoon na ne umra ci weeru koor an mook aj ànd ak man ñooyam tiyaaba waxoon na ne boo fexee ba jox ndogu ab julit tiyaaba jum ci am ci koor ga da nga ko ci am te du yàq dara ci kooram kon dogal nit lu am solo la ci koor jàng alxuraan lu am solo la ci koor ci weeru ramadaan ndax nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo waxoon ne bu yemal xiyaamee alxuraan ak koor gi dañuy xëccoo jaam bi koy naan yàlla sama borom bàyyi ma ramu ko koor naan bàyyi ma ramu ko ndax maa ko tere woon mu lekk ci bëccëg gi lekk naan alxuraan naa ko bàyyi ma ramu ko ndax bu guddee maa ko tere woon nelaw daan taxaw di jàng alxuraan di julli ñoom ñëpp suñ borom digal leen ñu ramu ko moo tax Sëriñ Tuubaa wax ci xasidaami ne rabiha man yadlul kitaaba za qiyam bihi wa yuhyi ramadana bi siyam ki am tanaw dëgg-dëgg daal mooy nga xam ne day taxaw guddi di jàng alxuraan di dundal koor gi ne amaanu man yadlul kitaaba lil jinaan yaquduhu wa huwa yutayibul janaan kon jàng alxuraan googu dañuy womat ba àjjana di teyal suñu xol te fàttewuñ ne ramadaan saa yi masaan ñëw jibril day ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ko téyel muy tari alxuraan di ko nafaral alxuraanam kon weeru alxuraan la waaye am na sunna soo xam ne dafa mel ne su xaw a dee léegi muy i'tikaaf moom itam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fonkoon na ko lool rawaat na ci fukki fan yu mujj yi mu ko daan faral def ba nga xam ne bi mu fi jógee ak njabootam mu waaye soxnaam dañ ko daan continuer di ko def buñ fàttee di ñaan ci koor ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa waxoon ne am na ñetti ñaan yoo xam ne yàlla du ko delloo da koy nangu yu jiitu mooy daawatu saayim ki woor yàlla day nangu ak ñaanam daawatul maslum kiñ tooñ yàlla day nangu ak ñaanam daawatul musaafir ki tukki yàlla day nangu ak ñaanam moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon ne raxama an fi rajulin daxala alayhi ramadanu suman salaxa qabla an yaxfira la ki torox dëgg mooy nga xam ne ramadaan ñëw na ba jeex te yàlla suñu borom jégal ko ay bàkkaaram deful lu tax suñu borom jégal ko ay bàkkaaram kon mbokk yi
ñi ngi leen di dolliwaat leen nuyu di leen sant amoon nañ yéene lool leeral xëy na yàlla suñu borom moo ñu mayut fasaaxa buñ mën a leerale waaye amoon nañ yéene lool di am mbégte bu baax ci teew gi ñu tey fi ànd ak yéen jotaay bi di ñaan suñu borom mu xiir ñu te tawfeexal ñu te dimbali ñu war ko nam gën a mate nam gën a selle wa sallallahu wa sallam ala nabiyina muhammadin sayyidil insaan wa ala alihi wa sahbihi wa ala xadimihi kullal azman walhamdulillahi kullal ahyaan. sëriñ Cheikh moom sëriñ Mountakha ci waxtaan wu am solo yi nga xam ne moom nga ñu baaxee tey te mu aju ci weeru koor ak njariñ yi nga xamante ne moom la làmboo ak atte yi nga xamante ne moo ci aju te nga indi ko ci anam goo xamante ne anam gu matale la anam gu leer la indi ci ay njariñ yu baree bari xam naa ne ngir njëkkante waxtu rek dañuy jox Serigne Abo Souhaïbou Kébé ni ma ko waxee woon ci njëlbeen su ko defee mu def ab taxaw seetlu mu nekk jëmu joo xamante ne nag kenn du ko présenté ci jotaay yi nii ndax yàgg na ko seq ak ñun tamit yeneen jotaay yu mel nii nga xamante ne dañ fay yëngutu ci wàllu xam-xam moom tamit kuy fréquenté jotaay yooyu la ñu mën ko lool ci jotaay yu mel noonu ci yoonu murid kon li ñuy def rek mooy dañuy jox kàddu gi Serigne Abo Souhaïbou Kébé su ko defee mu indi ab taxaw seetlu ci li nga xamante ne moom la Serigne doon waxtaane suñ ci noppee tamit incha allah danañ jox kàddu gi Serigne Mouhamad Kama Thiaw di moom tamit jëmu joo xamante ne dalaloon nañ ko fii jotaay yi mu seq ñun ren tamit mu déplacé wu ngir ñëw ngir fas yéene bokkaatu ñun jotaay yi incha allah moom tamit des na ko jox kàddu gi su ko defee moom tamit mu def taaliq xam naa ne kon jox kàddu gi Serigne Abo Souhaïbou Kébé li wa usallim ala al-mab'uuthi rahmatan lil alamin sayyidina mawlana muhammadin al-makin wa ala alihi wa sahbihi zawi ridwani wa tamkin ñi ngi nuyu mbokk yu tedd yi ñu fi fekk yépp di jiital ci nuyoo bi sëriñ Abdou Samad mi kilifay jataay bi di nuyu boroom xam-xam yu baax yu sell yi ñu fi fekk yu ràññiku yi di nuyu it kilifay dëkk bi ak kilifa yi fi nekk yépp jaarale ci nuyu bi ci sëriñ bi ñu fi fekk xam naa ni ko li ñuy jiital mooy sant sëñ Cheikh Ahmadul Xadim sëñ Cheikh mu sëñ Muntaxa ci kàddu yu leer yu jot yii mu fi jàllale xam naa sax luñ fi commentaire amatu ci wane ne bu baax a baax fiqhu siyaam leeral lan mooy woo koor li tax yàlla farataal ko ci jullit yi njariñ yi ci nekk li ciy farata li ciy sunna la ca xaraam ba lépp jeex kon jàpp naa ne matale na lool di ko sant bu baax a baax ci ay question fiqh yu mu posé loolu la mooy mission ab alim pour jàng rek masaayil yi ni ko téere yi waxe mel ne ab micro da ngay jël génnewaat rek loolu waaye mission doomu aadama mooy qiraa istintaaj bahth i'malul fikr gis naa fi masaayil yi mu fi wax yoo xam ne nag jar na defaat ab xoolaat daal laaj na xoolaat bu baax a baax jàpp naa fuqaha yi fi nekk dañ ko war a xoolaat bu baax a baax daal kon fiqhul ibaadaat rawatina fiqhu sawm
ne ko alquran waxee yaa ayyuha alladina amanu kutiba alaykum alsiyaamu kama kutiba ala alladina min qablikum laallakum tattaquun yàlla li tax mu ñuy dénk ñu koy jaamu lépp rek ngir ñu jànge ci ragal yàlla ak bëgg yàlla ba lépp lu ñuy nekk rek dem ba ñu ànd ci ak yàlla an ta'budallaha ka annaka taraah fa in lam takun taraahu fa innahu yaraak ka àgg jaam ba àgg ci maqaama boobu rek moo ko tax buñ demee ci julli danañ ci gis loolu feeñaat fi inna salaata tanha anil fahshaai wal munkar ñuy digal ñu aji mu ne wa tazawwadu fa inna xayra zaadi taqwa kon mbooleem jaam ak farata ak sunan ak acte yi nga xamee ne jaam bi da koy def di ci jaamu yàlla finalité bi mooy jàngal jaam bi rek nu mu ragale yàlla kon loolu mooy wane maqaamul taqwa maqaama bi mu am ak makaana bi mu am ci lislaam te koor ci mbooleem jaamu yàlla yi koor di ci bi gën a gaaw ndax ni ko sëriñ si waxee jaamu yàlla yépp buñ koy définir dañ naan la ay jëf la waaye bu ñuy ñëw ci koor dañ naan la ay bàyyi la kon te ak jaamu yàlla weesul ñaar yooyu defal bàyyil ay woor ak yi ci des yépp dañ la doon jàngal bu yàlla soxlaa rek nooy fexe ba tàggatu ja ba mën a nangul yàlla waaye koor dafa ñëw nag ci ne bu yàlla bëggatut nooy war a fexe góorgóorlu ba téye sa bopp ñaar yooyu nag ku ko matal sag jaamu mat fexe ba di gis yàlla ci bu diglee di gis yàlla ci bu teree loolu la foofu la lislaam bëgg àggale jaam bi kon yàlla ñu fa yàlla àggale kon ñu bàyyi xel bu baax a baax ci solos koor xam ne ni ko sëñ Seex waxee bàyyi ab buntu la rek waaye danga bàyyi lii xawla zuur wala amale bi ngir nekk ak yàlla danga bàyyi ay caaxaan lu amul solo ngir jàpp ci lu ëpp solo jàpp ci lu lay jariñ tey ak ëllëg kon nañ fexe ba bu koor gi ñëwee bu ñu bàyyee lekk yi ak naan yi ak wax yu amul solo yi ak xalaat yu amul solo yi ñu jéem a nag jàpp ci li am solo jàpp ci yàlla jàpp ci tudd ko jàpp ci fàttaliku ko jàpp ci jàng alquran jàng ci xasida yi jàpp ci dundal sunu xol dundal sunuy cër ci lépp lu baax man qaama ramadana imaanan wa ihtisaaban ghufira lahu ma qaddama min dambihi kon loolu ñu xam ne ci aspect koor gi la waaye rek du bàyyee lekk ak bàyyi naan loolu ak giim lay indi ci nit ki waaye dafa mel ne taxliya la ak taxliya bàyyi yu bon yi bàyyi yi ñu tere bàyyi lekk ak naan muqaddima la dalay prépareel
ci nga jàpp ci li yàlla bëgg ci dundal ko, ndax ci dundal ko ci yooyu lay jàppe sag ruu di ko yëkkati di ko tarqiya ba mu àgg ci maqaamal mushahada, di bàyyi xel yàlla ci lépp lu mu def, di gis yàlla ci mbooleem ay jëfam, di bàyyi xel yàlla ci lépp, muy maqaamul ihsaan boobu. te loolu rek la koor bëgg def ci jaam bi la'allakum tattaqun. kon ñu xam ne weer wu sell ñëw na, weer wu bari njariñ, weer woo xamee ne xeet yépp donte yàlla amaloon na leen koor, ñun rek la ci yàlla defal weer woo xamee ne fiihi layla xayru min alfi shahr. kon ñu profité ji gën koo dundal, gën a raxas sunu xol, gën a defar sunu ruu ba hadihi al madrasa ar ramadaniya buñ ci génnee ba adme buñ ci génnee mën a adme, te buñ admee lijaasab taqwa lañ fiy jële. te képp ku am lijaasab taqwa da ngay dugg ci ala inna awliya allahi laa xawfun alayhim wala hum yahzanun, te ñooñu mooy ñan? alladina amanu wa kaanu yattaqun. kon madrasatul wilaya lañ nekk, madrasatul maarifa, madrasatul taraqi, ñu bañ koo sàggane, profité ci defaru ci ba buñ ciy génn bokk ci ñu yàlla tànn ci ñu war a yanu ko amaana, war a jariñ mbindeef yi, war a jotali leeru yàlla gi ci mbindeef yi. kon li may tënkewaat rek mooy sant sëriñ Cheikh ci jotali kàddu jotal yu am solo yi, waaye sant ko it ci question juridique wala question fiqh yu am solo yi nga xamee ne posé waat na ko ci biir conférence bi. mu doon débat yoo xamee ne xam naa ne ñu mel ne fuqaha yi ci dëkk bi ku mel ne sëñ Ahmadu ak sëñ Xaadim ak mboolem borom xam-xam yi dinañ ci indiwaat incha allah ay tontu yu am solo. ñu ngi nuyu ñëpp di leen ziyaar, ñaan yàlla defal ñu koor gu ñu nangu. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد بآله وصحبه أجمعين ورضي الله تعالى عن ساداتنا الصوفية أطباء القلوب وأساة الأفئدة. mbokk jullit yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaara bu baax a baax, di jiital ci nuyoo bi ak ziyaara bi xalifa borom daaru di sëriñ Abbas Mbàkke, di ñaan sunu borom subhaanahu wa taala mu dolli ko wér ba li mu naal ngir liggéeyal ko lislaam bi yàlla man koo matale ci ay loxoom. di nuyu nag sëriñ Abdou Samad mi nga xam ne moom mooy kilifa ak jotaay bi, di nuyu ba tey di ziyaar sëriñ Cheikh moom sëriñ Muntaka mi nga xam ne moom moo ñëwoon di leeral ay mbir yu fasu ci lii nga xam ne moom lañu soobu te muy koor. di jaajëfal sëriñ Abo mi nga xam ne nit moo ci dolli taaliq bu am solo bi nga xam ne man xaqiqatan dañ maa bëgg a dugal ci mbir mi rek, mais sëñ Cheikh rek li mu wax man mënuma ca taaliq, moom mënuma cee yokk benn mbir, waaye mën naa seedeloo mbooloo mi ne man jànge naa ci lim ci wax ci wàllu ay masail fiqhiya yoo xam ne yu fasu woon la. jàppoon nga ne li téere yi wax noonu lañ koy wéyale, fekk ne wares na cee doxalaat am xalaat. yooyu rek am njàngal la boo xam ne ñun donga daara yi nga xam ne ñoo ñëwoon te teewlu kese moo ñu fi indi woon, loolu doyoon nañu
moo ñu gënaloon fuuf ñu toogaat ñu ne lii mu waxoon te mu leer ñun nañ ci sànniwaat kàddu te fekk loolu mënta nekk waaye nag comme alquran waxi yàlla la te waxi yàlla jooju am nañu ci doxal seen xalima ngir gën koo leeral xëy na du aay lu wax leer itam ñu wax kenn ne na ca waxaat loo xam ne xëy na am na kàddu goo xam ne am na leneen lu muy leeral gannaaw ba ñu sante yàlla subhanahu wa taala ci xéewal gi ñu xéewal ñu nekk ay jullit ba noppi xër pour jaamu ko mu tawfiixal ñu loola nag jar sant yàlla koor gi ñu nekk nag di jaamu yàlla bi nga xam ne mën nañoo wax ne bokk na ci jaamu yàlla yi gën a màgg ci jaamu yàlla yi waaye suñ ko seetloo dëgg-dëgg bokk na ci duñ ko waxati dañuy wax ne mooy jaamu yàlla bi nga xam ne moo gën a rëy gën a màgg gën a sell ci jaamu yàlla yi ndax lan moo di ne koor rek moom la nit kiy def te du ko ngistale xam nga léeg-léeg mën naa jiite julli ñoom sëñ Ahmad ne ma doxal ma tari alxuraan joo xam ne musuma koo tari ci àdduna li taxoon ma koy tari rek mooy won ne sëñ Ahmad man sama baat ak baatu gaa yi jàng kaset yi ñu koy jaay ñooyam fekk ne loolu moo doon jubluwaay bi am na koo xamante ne tamit mën na génne addiyaam sarxe ko mën na am sax sëriñ bi la ko jox waaye li mu ko joxee da koy won ne man maa la jox mbir mi itam nga may fàttaliku fekk maanaam ku nekk li muy def même aj Màkka gaa yi dañu am ñu naan alaaji boo ko waxul mu mer maanaam yooyu yëpp ay jaamu yàlla yu farataal ci yow waaye yaa ngi koy def te fekk leneen a tax lu dul yàlla koor nag moom tey maa ngi yendu foo xam ne man rek maa fa nekk ci appartement bu sedd boo xam ne yu ñu tega nga noonu yu sedd te sama xel demul ci ne war naa cee naan te mar naa lool wax dëgg fa yàlla lan moo tax mënuma koo def loola tax mënuma ko def nag loolu lañ bëgg ci jaamu yàlla mooy nit ki bu wéetee ak bu wéttalikoo li mu ragal doon lenn bi ñu wéetee dañuy woor mais bu ñu wéttalikoo tamit dañuy woor te koor mooy loo xam ne kenn mënta xam ne nit ki def na ko xanaa léeg-léeg muy bu melee ne man rek nga xam ne day woowal affaire yi fii nga xam ne foo ko gis xam ne waaj dafa woor mais boo melee ne sëñ Ahmadou maanaam foo ko gis day jekk day baax day kii comme koo xam ne dafa añ ba kii loolu moom lañ jublu ci jaamu yàlla te loolu tamit moom la nit yàlla yi bu ñuy wax koor loolu lañ ci jublu waaye jubluwuñ ci rek bàyyi lekk ak bàyyi naan comme ni ko sëñ bi leeralee léegi nii li leeroon ci ay waxam rek moom lay waxaat moo di ne koor yu ñuy jëf la yu ñuy bàyyi yi moo ci gën a néew li mu màgg nag ci wàllu yàlla moo tax sëñ Tuubaa wax ci masaalikul jinaan ne amma siyaamu fa huwa min afdali ma talabta mardatan bihi wa ni'ama koor mooy loo xam ne min gi nag dañ ko ciy dugal noonu rek pour kii mais dëgg li mu bëgg a wax mooy moo gën a màgg ndax mënoo jaamu yàlla gu sellee ne koor goo xam ne ngistal mënu ci dugg ci benn côté loolu ci koor rek la ko yàlla tawféexal yàlla ñu yàlla def nag noonu ñu koy wooree ba mu sell ñu defee ko ci yeneen jaamu yàlla yi sunu julli mel noonu sunu woor mel noonu sunu aji màkka mel noonu sunu saraxe mel noonu te yooyu tamit jafe na ca maanaam mu sell xaalisan muxlisiina lahu diina ji dafa jafe waaye koor nag yàlla tawféexal na ba nga xam ne daanaka yomb na nit ki def ko te yàlla tax lii wane nag koor la ca gën a tuuti mooy li ñuy bàyyi te mooy lekk ak naan ak wàllum bànneex li koy wane mooy ci même masaalikul jinaan bii dafa wax ne summa siyaamu sëriñ bi waxoon na ko léegi nii summa siyaamu fantabih lam yanxasir fi adami l akli da ngay dugal wa shurbi nag ndax wa xasfu ma yu'lamu jaizun kama taqulu zaydun inda man indakum léegi nag fi adami l akli faqat la taxtarir du bàyyi lekk bi bàyyi naan bi rek fa la koor tënku koor gën na yaatu lool te li muy wax ne gën na ko yaatu te ko ciy dugal ci biir boo ko ci génnee yow li muy wax mooy dalaat sa kaw fa rubba saa'imin maa al jamaa laysa lahu fihi siwal majaa maanaam kooku bàyyi na lekk bàyyi na naan te amul dara kon bàyyi lekk ak bàyyi naan gi am na ci solo ndax ci la ñuy atte yi waaye nag lay tax nga am yàlla te woor ak jaamu yàlla bu mu mënti doon ngir dem ci yàlla la lay tax nga ma dem ci yàlla nag du bàyyi lekk gi bàyyi naan gi loolu lenn la ci ndax boo ci yàqee dara ci wàllu bàyyi googu rek
koor gi ci boppam day daanu waaye dëggi koor gi nag mooy fa sawmu an yasuuma kullu udwi an kulli ma yufdi fatan li sahwi maanaam koor mooy nit ki mu jàpp bañ a dem bañ a egg ci lépp lu koy eggloo ci njuumte sahwu maanaam mënut a nekk ak bàkkaar yu ngande yi maanaam yu tuuti rek ngir nga ca yegg nga bañ caa yegg woor ba nga xam ne doo ca yegg te loolu du làmmiñ bi kese du biir bi kese waaye kullu udwin moom mooy woor léegi nag amsik an an-nazari lil xaraami wal mashyi wa sam'i ma al kalaami yooyu yëpp da nga koy bàyyi maanaam xool lu xaraam ci wooru góor yàlla yi te ñoom la ñu wax ne ñun ñooñu la ñuy roy ñoom ni ñuy wooree nag mooy woor ci xool lu xaraam woor ci dox jëm fu xaraam woor ci dégg lu xaraam woor ci wax lu xaraam wa kullu fikratin radiyatin maanaam yemultut léegi ci wax même xalaat bi da ciy jël léegi sa xalaat sax waroo koo joyal mu jëm ci xalaat yoo xam ne dafa suufe dafa war a kawe rek xam nga yii nag boo ko boolee man de sama koor moom dañ koy seetaat kon su boobaa ndax yii ñu wax ne dañ ko war a bàyyi ak dañ cee war a woor man am na yoo xam ne moom bàyyeeguma ko léegi loolu nag bàyyi ko nag mooy koor gi ñu wax dëgg-dëgg mooy koor gi nga xam ne moo wax ne fa inna fil jannati baaban laa yaqib wala lam yaqib siwa ahli siyaami fiihi siwa ahli siyaam fahtasib maanaam foofu nga xam ne nag ña nga xam ne ñooy ñiy woor ñoo cay dugg lim ci jublu mooy ñiy woor dëgg-dëgg ñi bàyyi lekk ak bàyyi naan ñooñu woor daf leen di wàcc mais yéeguñ ci koor yéegeelu leen dañoo war a yéeg ci koor yéege leen jëm ci yàlla léegi nag ngir koor wàcc na moom loolu yomb na ndax ñun ñëpp insha allahu man mi moom lu mu gàtt moom koor dana ma wàcc ndax bis bi moom lekkuma ci naanuma ci defuma ci loo xam ne bànneex la waaye nag mën naa am yu ma perte yu baree bare yoo xam ne te mooy kooru nit yàlla yi te mooy koor dëgg-dëgg itam yooyu ma kii ko loolu mooy li sëñ bi waxoon te mu leeroon moom laa waxaat rek xëy na sax mu lëndamaat waaye ñu ngi ciy jéggalu bu baax a baax a baax man seen mbokkum taalibe laa mu jógee ca kër Serigne Abbas Sall bu Louga di taalibe Cheikh Sidi Ahmed Tidiane waaye bi may ñëw damaa yor Masaalikul Jinaan bii nga xam ne moom sëñ Touba radiyallahu taala anhu moo ko bind ma ciy liir bi may dugg ci barab bi di nuyu sëñ bi dama fekk sëñ Abo mi mu yor Jawahirul Maani bu Cheikh Sidi Ahmed Tidiane loolu nag wone na lu bari loo xam ne ay kàllaama mënu koo wax assalaamu aleykum wa rahmatullah jërëjëf sëriñ Mouhamed Kama Thiaw ci taxaw seetlu bu am solo bii nga xamante ne def nga ko rawatina li nga xamante ne moom nga mujjee te muy firndeel rek ne yëf yi moom jubluwaay yëpp benn rek la xaj na tool yi moo wuute maanaam moo bari tasaaroo waaye objectif yi benn la kon xam naa ne dañuy jox kaddu gi al Oustaz Ahmad Mbaw bismillahi arrahmani irrahim asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu mbokk yi ñu ngi leen di nuyu di leen ndokkeel ci weeru koor wu tedd wi Serigne Cheikh ñu ngi lay nuyu di la ndokkeel ci turu muassasatul di la ñaanal yàlla mu wéral saw yaram te bàyyi la ak sa xam-xam nga di ci jariñ bi ndeefi mbokk yi bëgg nañ ci waxtaan wi lool mu assasa bi yëpp ñu ngi lay sant di la yóbbante ay nuyoo ak ziar ci Cheikh Mouhamadul Muntaxal Bachir di ñaan sunu borom yàggal ko fi lool te wéral ko ba yéene jim am ci liggéeyal islaam yàlla defal ko ci lu kawe njortam wa ma zalika ala lay bi aziz waxtaan wi am na solo mbokk yi déglu nañ ko bu baax bàyyi nañ ko xelit koor nag ay njariñam dafa bari lool ba tax buñ koy waxtaane mënees na cee wax lu baree bari waaye du tax mu jeex ngir jariñ yum bari rek ak xéwal yum bari doy na ca rek sunu borom wax ni lu doom aadama jëf rek moo ko moom ba mu des koor nag man maa xam li ma ciy fay man sunu borom kon day wane màgg gu koor màgg mbokk mi day laaj mu ni koo xam ne sunu borom da koo nattoo mu mel ni ku amee wéra di xel diirub at yu baree bari yàlla dogal nag mu dem ba wér moom nan lay def ci at yooyu nga xam ne wéra di xel googu daloon na ko nu muy def ci koor yooyu nga xamante ni jamono yooyu mi ngi woon ci wéra di xelam googu
waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu. waaw loolu de moom ñun li ñuy jàng ci téere yi fiqh yi ba ci Muxtasaru Xaliil ak yëpp dañuy wax ne kooku nga xam ne bi ko loolu di dikkal fekkutoon mu fas koor ba dugg ci koor gi bu wér di woon ay attam da koy fay waaye lu ko jiitu dañoo waxoon ne taklif li tax suñ boroom digal la jaamu yàlla mooy am ci am fekk nga nag sam xel kon man sama gis-gisu bopp mooy damay gis ne sama gis-gisu bopp waaw ko ma arakallah damay gis ne ki nga xam ne yàlla da ko teg wér di xel jamono yooyu comme farataal ci moom dara kon bu wéree itam day tàmbaliwaat waaye wax dëgg yàlla man duma ko fayloo. jërëjëf kon niñ dégg wax ji mooy bokk na ci charte nit ki woor wala lislaam sax muy togg nit jëf mooy mu ànd ak am xelam kon jamono yi nga xam ne àndul ak am xelam mel na ni lislaam togg ko jëf. jërëjëf mbokk mi mu ni jigéen ji nga xam ne dafa ëmb mën la woor am doom ragal su wooree doom ja sonn lool ci koor gi léegi nan lay def. waaw ki nga xam ne dafa am doom nga wax dafa ëmb te mënta woor ci ëmb bi kooku moom woor sax dafa araam ci moom bu fekkee daf koo ragal moom dañ moom li gën mooy mu bañ a woor fekkee ne feeg ñuy woor feeg Ramadan dellusiwaat mën na ko fay fay mu fay ko waaye bu ko mënta fay nag man sama gis-gisu bopp mooy nañ ko wax ne ko na leele mooy bis bu ne mu joxe muddu miskin muddu xaj na du sori ay liibar ak mbaa liibar ak tuuti. jërëjëf mbokk mi itam nee na dafay laaj koo xam ne dafa juubu ñaari yoon ci benn bis nan lay def ñaareelu laajam mu ni koo xam ne moom dafa texit ba nga xam ne moom bàyyiwul xel sax day juubu lu bare bari kooku loo koy digal ci weeru koor. waaw ki nga xam ne day juub man ni ma ko gisee moom mooy ki jubu benn yoon ak ki jubu ñaari yoon ñooy am ndax li tax jubu ñu jéggal ko mooy fàtte gi mu ko fàtte nga xam li muy def teyu ko moo tax ñu jéggal ko ci bàkkaar yi kon nag bu fekkee ne lu mu bari kon suñ borom da koy jéggal ndax teyu ko waaye nag bu dee suñ ngir mi nag na fay na jàpp kon ne bañ a lekk ba bu Ramadan jeexee mu fay ko. jërëjëf mbokk mi nee na ki nga xam ne dafa soj bëccëgu weeru koor li muy xaddamiku ak li muy xaaxtandiku muy jàll ci biiram loolu ndax dina yàq kooram. waaw loolu du yàq koor waaye nag lu mu ci mën a génne nag da koy génne bu mu ci jublu daal bu mu ci jublu daal di ko dimbandikoo ci kooram waaw lu mu ci mën a yàbbi daal na ko yàbbi. jazakallahu xayran kon mbokk bi joxe woon laaj déggee ko noonu mbokk mi day laaj koor lan mooy meññatam maanaam lan lay jural nit. koor moom li muy jural nit bari na lu jiit rek mooy li nga xam ne suñ borom moo ko waxal boppam ne comme ne moom la bëgg ci ñun dañoo bëgg ñu woor ndax ñu ragal yàlla alakum tattaqun waaye koor li muy jural nit bari na lool dana ko jural ak mën na ko jural ak ragal yàlla bu fekkee sàmmonte naag ni ñu ko digalee ndax dafa war a sàmm ay cëram Sëñ Tuubaa ñoom ñu ko digal ne da ngay sàmm sa cër yépp ba ci sam xel sax ba say xalaat sax nga téye ko loolu boo ko defee noonu nag ba sax ci weer man dana la jural ak ragal yàlla dana la jural ak sàmm mën laa yéege sa borom ba nga xam ne nga bokk nga doon ragal yàlla dëgg-dëgg te itam yëmut ci loolu koor ci boo xam itam ni mu lay jariñ ci sa diggante ak sa borom di la ko andil ak ragal yàlla ni la amee njariñ ci wér-gu-yaram waaw dafa am yaram lool ci diine waaye dafa am yaram lool ci wér-gu-yaram ak àdduna waaw. jërëjëf sëñ Moussa Ka radiyallahu anhu day wax ni mu jëkk laa wax weeru koor yoolam ba ak darajaam soog laa xamal bisam ba bis buñ umee malaaka dem fa yàlla ni ko nga jéggal gaa ñi ngir yàlla mu naa ko jéggal naa ñi ngir yàlla ba jéggalaali ñu umut ngir yàlla mooy gaa yi leen di joxi ñam yu sell ak ndox yu teey ngir sàkku yoolub yàlla
keroog bisu kumte la yàllay jéggal téeméeri junni koore leen may njéggal suy ñaari fan mu def ko ñaari téeméer ci junni ngir xamle ni weer wi lay for buy ñetti fan mu def ko ñetti téeméer ci junni ngir weer weeg jullit ñi koy wor ñeneenti fan mu def ñeneenti téeméer juróomi fan mu def juróomi téeméer nii lañ koy fule ba weeru koor xëy yeneenti aljuma yi dambe seen pay jullit bu doge tàndarma bu leew ci weeru koor ñu fur sarakaaye ñeneenti téeméer ba bis ba ñuy war ñu jéggal ñépp képp ku bokk xeetu mustasa te sopp waaye daa wax ni ku dul ku murtat mbaate kuy bokkaale mbaateeb jabar buy far gisaane yaale mbaa kuy dogu bokk limal kuy njaaloo mbaateeb rambaaj naankat bu man di xaalu ñii la borom arash ni barkeb ramadaan mën leen a ma yërmande bañ tabbi jëna mbokk bi nag di laaj ñi nga xamante ni dañuy waaw loo leen di digal ñi nga xam ne dañuy faral di bañ a xëdd loo leen di digal te yonent bi yaa ko wax ci biir xaru fa inna fi suxuril baraka waaw li ma leen digal mooy ñuy xëdd rek ndax xëdd li ci jot mooy sunna la maanaam bu dee ci àtte diine sunna la kon nag xëdd ci moom da nga ciy am tuyaaba li ndaw ko naan wax tuyóbbu itam da nga ko ciy am ndax day dëgëral sa yaram ba gën a mën a woor ba nga xam du la yàqal dara ci bëccëg gi lu bari li nga war a def lépp da nga ko mën a def ci bëccëg gi kon xëdd ni ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxee day joxe barke kon te sunna la waaw kon nag loolu jërëjëf laylatul xadr lay laaj ban bis la ak lan mooy ak tënkam niñ ko tënkee laaj la boo xam ne xam naa ne ki koy laaj gënuma koo xam li ci nekk lépp waaw ndax laylatul xadr moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko wax ne te waxoon na ne dellu ko séentu ci mujj gi waaye nag dañ cee nettali hadiis yu wér yoo xam ne yëpp dama am sartu wér te bokkut yii day wax ci ñaar fukk ak juróom-ñaar ñee di wax ci leneen kon li ñu ci wax bari na am na tënk boo xam tam dañuy wax ne sëriñ bi moo ko tënkoon waaye ñu wax ne lu fi yàggoon la loolu tam may na cee tënku loolu tam may na cee tënku waaw ndax itam jàpp ma ne sëñ bi moom noonu la ko daan doxalee itam nag waaw donte wax nañ donte kii wayoon na ko noonu waaye kan daal li gën daal mooy bis bu set nga jàppee ko laylatul xadar rawatina fukki fan yu mujj yi bis bu set nga jàppee ko laylatul xadar mooy li gën a wér amaa tënk ko noonu nag wut bis boo xam ne ñu ngi koy màggal nag moom baax na am na solo waaw am na solo lool te itam yàllaa xam waaw ndax ginnaaw yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko wax ci ay bis yu wuute kon kenn mënta dogu ci ne bis sàngam lay doon waaye nag tënk ci te bis ñu ko tënk bis yu am solo la yu am yaakaar la ndax ginnaaw bis yëpp ajjuma lay doon te yi ci ëpp ci mujj koor gi la te bis yëpp duy tool la te yooyu yëpp yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon na ko kon tënk boobu ñu wax bu yaakaaru la te itam màggal ko ci bis mënta ñàkk ndax ñëpp koy màggal ñi ko dul màggal ci bis yooyu itam dañ koy màggal ci ñaar fukk ak juróom-ñaar wala yeneen ak bis te yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom liñ ci jëlee ci moom ci ay hadis yu wuute la waaw kon nag moom mi ngi noonu rek. jërëjëf loolu kon leer na ci xadis boo xam ne taxaraw laylatul xadar fi l ashr al awaxir na ngeen di nattale laylatul xadar ci fukki guddi yu mujj yi waaye ni ko sëriñ bi indee wala tënk boobu mu ko indee ci laka zunniyatun nga xamante ni bis bu ñu umee ak ba laylatul xadar doon nga xam ni comme kumte talaata la dañuy jàpp ni laylatul xadar ci nitti guddi ak juróom lay doon di ajjuma te guddi gu ci nekk dafay dajoog ajjuma sëñ Musaa Ka radiyallahu anhu wax na ci laylatul xadar lu bari bur yàlla ne tanazzalul malaayika wa ruuhu fiha gi guddee am baraka malaaka yépp ay wàcc ak jibrilu fanaan si àddina dinaaw jëmbeelu guddi keroog jibril la tudd tahir ñu jàpp mikailu naa ko zakir ñu jàpp israfilu naa ko saayir yàlla ne asrailu des fi saami ngir su ñëwoon àddina ruu yi faatu moo tax ba mooy des asamaaw ndaw yaatu bur yàlla jox na leen juróomi parasol ñu andi àddina tëddee su ko desal bee parasol moo di liwaa ul hamdi moom lay xaroo njol makka yowmal jundi bee parasol mooy liwaa ul rahma balee liwaa ul rinwati mu baraka noonu la ko waxee ba wax ni kuñ fekk ngay zikkar ñu booleeg saakiru mu ful sarakaay nga siggi saafiru kuñ fekk ngay nelaw ci biir màggal ga du tee ñu fay la genn wàllu guddi ga nga xam ni guddi la gu màgg màgg moom laylatul xadr li ci aju bari na loolu insha allahu taala mbokk mi day laaj ni alxuraan day wax ni faratal nañ ci yéen koor ci xeet yeleen jiitu woon mu doon laaj xeet yooyu ak koor kañ la ko farataal ci jullit yi ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kañ lañ ko ci farataal waaw
loolu mu wax moom lu leer ndax alxuraan la ndax yàlla kon ginnaaw yàlla suñu borom moo ko wax ne kutiba alaykum siyaam kama kutiba alal lazina min qablikum te jàpp nañ ne mooy yonente yi nga xam ne amoon nañ téere waaw rawaatee nag Seydina Muusa ak yonente yu bari ñëw na ginnaawam yoo xam ne ay yahuud lañ wala wak ci xeet ci kiyam lañ bokk ak Seydina Isa mi nga xam ne waaw ginnaaw moo ñëw waaw kon dañuy jàpp ne ci ñooñu amoon nañ koor ba léegi sax gis nañ ne am na nu ñu woore donte charia moom tënkuwul moom suñu borom mooy seet nu mu ko neexee rek mu ne jaamoo ma nii ñi jiitu woon tam suñu borom moo seetoon nam neexee woon mooy leen woore leen nii bi mu ñëwee ci yonte bi tam mu waxee ko ne ko wooreel nii waaw kon woor ko mooy li ci am solo li ko mot li mooy lan li nga wax waaw loolu nag moom dañuy wax ne ci atum ñaareel mi bi nga xam ne ñëw nañ Madina ba am fa attaque ba ci atum ñaareel ba nga xam nag mujtama bi muy société bi tàmbali na sax ñu am jàmm am dëgër yàlla farataal ci ñoom koor nag waaw fekk na nag comme ni ñu ko waxee woon léegi xam nga fekk na ñu daan woor Ashura si wax nañ ne sax nett nañ ci ayat yi sax ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam fekkoon ne yahudi di ko woor bi mu leen waxee lu tax ngeen di ko woor ñu wax ko la tax ñu di ko woor seen bis boobu mooy leen man maa leen gën a yey ci Seydina Muusa waaw loolu tam nett nañ ko di ko woor waaye bi yàlla dogalee nag mu farataal ci moom Ramadan nag la bàyyi yi nga xam benn doonatul farata Ramadan rek mooy farata yi jëles yépp nag moom loo ci mën a def naafila ko baax na am na tiyaaba lool nag. jërëjëf ci tontu yu am solo yooyu rawatina noonu nga ko indee ci Ashura ak yi ci aju yépp te lu ci nekk sunu sëriñ su baax si wax ci lu doy dégg sëkk kon seen Cheikh ñu ngi lay sant bu baax di la gërëm di ñaan taxawaay bi yàgg lool te ànd ak wér di ñaanal sëriñ Abdou Samad mi nga xam ne mooy kilifa ak jotaay bi yàlla yàggal ko fi te wér kon dañuy daal di jox al-lajnatul fiqhiya ñu ñëw ci seen asila yi nga xamante ni moom lañ war a tontu su fekkee waxtu wi dinañu ko may insha allahu taala ñu tontu ko seen Cheikh ñu ngi lay sant bu baax di la gërëm waaw